الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين mbokk di mbokki jullit yépp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci kàttanu yàlla subhaanahu wa taala ak i mbaaxam lañu dellu seete ci seen jotaayal bopp muy seen daara ji jibe fii ci barab bu tedd bi Cherif Dabakh TV sampo fii ci amokat ñu nekk ci biir zawiya bi di amateek yéen jotaay di tàmbali sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci sunu sang bu tedd bi ci xalaat yu am solo yi te rafet jëm ci jaamu yàlla yépp rekk jariñu muy Cherif Alxaaji Ibrahima Haydara At-Tijani moo nga ca Canada yal na yàlla sàmm ko aar ko yiir ko nekk fa ak jàmm ba ñibbi siwaat ak jàmm ànd ak jàmm ak siwaat ak jàmm ci daraja yonent bi aleyhi salaatu wassalaam di ñaanal ni ñu koy mas ci defee rekk soxna Aja Fama Wadd rahmatullahi taala alayha yàlla subhaanahu wa taala doole dotti ca moom niiri yërmandeem ak yu njëggalam boole ko kook bépp jullit bu mu tëddandool ci daraja yonent bi aleyhi salaatu wassalaam di ziyaara noonu it sunu ndey daara yu baax yi fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin soxna Aja Karimatu Jaag mu ko baax ka xaaji Mohamed Lamine Diack yal na yàlla dolli ca moom leeram ak i yërmaaneem ak i njéggalam Sidina Alioune Diack mi fi desit yal na weñ sew te bañ a damm defal nu ci moom wér ak wérle mucc ak muccleeg dund ak dundule te boole nu ko ak moom ak it ku tedd ku baax ka ca Canada fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin soxna Aja Yatta Faal fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin di ziyaar sunu sang ba foofa it walla sunu sang yëpp foofa di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla na barkeel te defal nu ndamu biir ak ndamu biti jariñoo yépp ci daraja yonent bi aleyhi salaatu wassalaam barkeel njaboot gi yépp ñu bokk fekkendoo njariñ ji ak it fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin sunu doomu bopp waaye tamit di sunu ndeyu daara soxna Aja Aminta Jóob ndeyu surafaawu yi fii ci Sacré-Cœur di leen ñaanal yal na yàlla subhaanahu wa taala barkeel ci daraja yonent bi aleyhi salaatu wassalaam booleeg càmmam ak yiiram di tàmbale ndokkeel ku tedd ku baax ki di sunu sang bi di Cherif Alxaaji Ibrahima Haydara ci bés bu tedd ba ñu génnoon ca àllarba jële di ndokkeele noonu it ndeyu surafaaw yi
muy soxna Aja Aminta Jóob mu ku baax ka di alxaaji Ahmadu Njaaye Jóob rahmatullahi taala alayhi. waaye it ba tey soxna di Aja Aminta Jóob mu soxna di Aja Yaasin Jóob maami surafaaw yi Chérif El Hadji Ibrahima Haydara ñu lay waxati rek jërëjëfati defati nga Haydara Chérif Sawmanin di ni ngay mas di ni mel ni te moo di matal kóllëre ak rafetal ko ndax bala aji wëy ja ku baax ka di alxaaji Njaaya Jóob rahmatullahi taala alayhi yëkkatee doomam di sunu doom ju baax ji tey waaye it di sunu yaayu daara di soxna Aja Aminta Jóob mu yaru mi fa tabarakallahu leeri lislaam ne ci moom te ku ni jàkk baayam it di alxaaji Njaaye mi di nga jàng ci xar kanamam ni leeru lislaam a ngi ci moom fa tabarakallahu asnul xaaliqin baax yiw nekkoon loolu di sunu soppe tabaarakallah asnul xaalixina mu yëkkati soxna Aminta mi di ndeyu surafaawu yu tey mu may la ko di nii mu nekkee tey fa tabaarakallah asnul xaalixin di maami sa sëti maam yi di seen maam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma di ko ndokkeel moom it ci loolu moom Aja Aminta ci cër bu rëy boobule yàlla subhanahu wa taala dogale ci moom yàlla na njiglaayam te yàlla bu mu ci wuute dara yàlla na ngeen fekke ñu bokk di fekke ñun ñépp njariñi surafaaw yi ci darajay seen maam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye it mbaaxuk Njaaya mu baax ma rahmatullahi taala alayhi ak mbaaxuk Aja Yaasin fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin yàlla jariñoo moom Aja Yaasin barke yi ak leer yi ci biir wér ak wérle mucc ak mucc léeg dund ak dundule ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga dul mën a xalaat bay xal di xami sell teek mbaax yi yàlla subhanahu wa taala dogale ci ñoom seeni doom yu sellee nii ni ñoom fa tabarakallahu baaxee ni ñoom fa tabarakallahu ay sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallama seen darajay maam ak barkeem tànnal leen seen soxna yu baax yii fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin ba alxaaji Njaaya mu baax ma rahmatullah alayhi ak Aja Yaasin mu baax mii tey sëtloo tey ci sunu jon yi tey ay sëti yonent sallallahu alayhi wa sallam ngëneel loolu fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin di wéy ci ñoom dogul daggul ba keroog àllarba ja ca waxtu wa nga joxe woon yow Chérif Hadji Ibrahim ca wàllu 11h ca Sacré-Cœur muy tabaarakallahu
ci ne nañ ma ca tuddal surtout yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw gane si àddina sëriñ Moor Jóob mu sell mi te di ni tedde ca matalam nga kóllëreem ndax sa doom yépp fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina moo leen tudd yal na yàlla barkeel yépp defal ko wér ak wérle mu cëg mucc léeg dund ak dund la ba mu fekkee njariñ ji yépp ku sell ku tedd ku baax àndee koog moom sëriñ Moor ba gëm nga sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu jeex tàkk ca moom toog toogaayam bu yaru ba ca saalub alxaaji Njaay ba ca Sacré-Cœur gor yu baax yaa nga toog di julliti kese ànde kook seeni yéene yu sell ak seeni cofeel yu wér di yi ñu ëmbal yi sang bii di soppe bii di ku tedd kii di Chérif El Hadj Ibrahim Haydara At-Tijani ay sang rekk fa toogoon keroog ca kanamu sang ba di sëriñ Moor koo fa ni jàkkee xar kanamam doo ca jàngee lu dul siimaahum fi wujuhihim min athari sujud jotaay boobale keroog man rekk maa fa yéesoon toogee woon fa nag sama doyadi waaye nag ci biir sang yooya doon fa xaaraane ca sama toogaay boobule ca kanamu sëriñ Moor nitu yàlla bu baax boobule doon fa xaaraane rek ndax boo melul na nga war a melit del faral di fekke gaa yu baax yi fa yàlla dogale ñu dajaloo toog nga raxaloo ci seen biir ngir xaaraan ca leer yi sunu borom yu sell ya nga xam ni moo nekk ci seen biir di baaw ca biir jaamam yu baax yooyale tis bokk ci sa kaw ba ma mën caa amee ci barke gaa yu baax yooyule ak ci barke Chérif Xaaji Ibrahima Haydara ma leen taxoon a daje yàlla subhanahu wa taala tuuf ma ca mbaax ya ma mën caa doone du koy yaakaar ni xanaa baax na yàlla nanu ko yàlla subhanahu wa taala defal ci mbaaxam mbaax googule subhanahu wa taala te nangul nu ko ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama waaye sëriñ Moor mu tedd ma uuf sëtub yonent di njuddu bees gi fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin bu tedd boobule di sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Moor sëgg ak yar ba ca nopp liir ba bokk si ci ahlu beytu rasul sallallahu alayhi wa sallam nodd liqaam siggi ni fa hëtëf naa wasmuhu alxaaji Ahmadu Njaaye Jóob rahmatullahi taala alayhi ku fa toogoon siggi nga teg ca bég sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam sëriñ Moor fàttelee fa delloosee fa jàngaleeti fa ci sunnay tudd te mooy ngénte Chérif Alxaaji Ibrahima Haydara nekk ca Canada di jàkkaarloo keroog ak nëmbir ya demee woon dara rëccu ko ca dara rawu ko ca te dara it ump ko ca keroog waaye jaaraama te jaa jëfati Chérif Dabakh TV El Hadji Abdoul Aziz Seck yal na yàlla subhanahu wa taala sàmmalal nu la boppam aaralal nu la boppam musal la defal la tawfiq wér ak wérle mucc ak muccule
dund ak dundule ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam rafetal nga matal nga sellal nga it ndax yéena bu sell te jotal nga te lépp ngi jiital ci li wajhillaahi azza wa jalla jaamoo ko ak sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Hajjal Abdul Aziz yàlla na cër yu wér boole xel mi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax àllarbay keroog jooja ku doonoon di soppeb shérif békk nga ñu wax la jazakumullahu anna xayran ca jotal ga yàlla nanu ko yàlla subhanahu wa taala dugalal mbég moomu nag ñu bokkoon mbég ci biir mbégteem moom sunu boroom subhanahu wa taala yàlla nañu safal boppam yàlla nañu bëggal boppam yàlla nañu dëkkalit ci gëm ko sabarloo sunuy cër gannaaw ba mu àntuloo sunuy xol ci di ko jaamu te luñ ko jaamu mu nangul nu ko lu ñu ko ñaañit mu boole nu ko nangul ci darajay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fa tabaarakallah wasnul xaaliqiin Hajjal Abdul Aziz bu ko defee nag dafa am lu sunu soppe bi waxoon ni nañ ko def ca jotaayal ko fii ci Cherif Dabakh TV te moo di sunu tem ba ñu defoon ca amoo siis tudde woon ko xubbul watan min al iman bëgg sam réew ci ngëm yàlla la bokk Cherif Hadj Ibrahima ni ma nanga ko reprendre ca télévision nationale RTS waaye nag ma ko reprendral tamit fii ci Cherif Dabakh TV ndax nee na gis na moom Cherif ni nañu jaare woon tem ba dëppoo naag fi waxtu yu tollook ñun te addiinu nasiha moo tax ba xubbul watani min al iman bëgg sa réew ci waajal ngëm la bokk lu tax ñu ne waajal Mawlaay Ahmed yal na ko yàlla fayal xeet wi sajjidi wa mawlaay di sayid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktuum radiyallahu taala anhu moo nu firil ngëm ni ñu du àkkuwaay waaye waruwaay la ku nam ma am foo jëm di tukkee ci barab dëkkmalee ko barab te diggante ya sore faw nga war a am waruwaay wulay mën a wóore ni mën na la fay yóbbu ba nga àgg foofa ak jàmm te àddina ginnaaw nekk na di kër gu nu jaar see war fee génnee bés wuyu ji yàlla subhanahu wa taala sunu boroom avertir ci ñépp wattaqu yawman turjauna fihi ila allah ragal leen bàyyi leen xel bés boobu ngeen di génn àdduna bi di ma wuyu si man yàlla waruwaay wi nga fi war a waajale sa bopp muy lu wér loo fi war a teel a faboo ba boo fi gimbee rekk wéral ko ci sa bopp war ko fee waree dëkk ma lee ko wuy ji sunu borom subhanahu wa taala moo di al imaanu billahi azza wa jalla ngëm gooy fas ci sa xol gëm ko gannaaw ba nga ko xalaatee nangul ko sa bopp te mooy nga gëm ko yàlla subhanahu wa taala tax ba awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaani àndee ko noonu nag ak ngëm googu te moo ko ni ci say kemtalaayi kàttan ci santaane sunu boroom yi subhanahu wa taala wattoo ko ni loo ma sa mën
ba muccee ca ngir rawale ko sa bopp ci lépp lu doon na di ay tereem subhanahu wa taala ba boo ko wuyujee te ku jaar si na àddina di kumu àddi nga fi sàqee bés nag génn àdduna bi wuyu ji yàlla subhanahu wa taala boo ko wuyujee nga mën faa àggeejeeg cellte di gumu lay mën di teeroo fatee la ko ngir dalalee la ko moom subhanahu wa taala ca këram fan fa mu nu yéenal fa boppam bi jannati adnin bi jambi shafii su boobaa fa taxqara maa biata rabbal anaam subhanahu wa taala yal na nu ko yàlla subhanahu wa taala mayee noonu ci mbaaxam subhanahu wa taala nangulee nu ko noonu ñu amee ko ni noonu mujjee ko ni noonu ca moom ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngëm googu nag dik ngëm gu nuy demee bokk na ci jumtuwaay yu jaamu yàlla subhanahu wa taala mën di sukkandikoo ba amee ca ngëm ga bëgg sam réew fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin ci wàll wi yàlla subhanahu wa taala dogalee ci yow ci kaw déndam bii di kaw suuf si nga feeñee foofa muy sa suuf di sam réew nga bëgg ko firndeel fa it luy wone ni bëgg nga fi la yàlla subhanahu wa taala sédd dogalee ci cañ defam ci biir yi moomeelam subhanahu wa taala foofa di sam réew di ci ni mu ko ni soobee subhanahu wa taala mu dogalee ci ñun Sénégal di sunum réew boole nu meññ boole nu jur boole nu uuf ñu bokkandoo fi ci mbaaxam subhanahu wa taala mbeex meeg joor gi te moo di géej géej jéeri ji di yi munu tuumaalee ci téeram bu tedd bii di alquranul karim ni ñu ñoo ko yàq ñun xeetu nit muy lu wér bi nit zahara al fasadu fi l barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas yàlla subhanahu wa taala tuumal nu ñun xeetu nit ci lu wér ni ñu ne te it ñun la kenn yàqul tey dénd beeg mbeex mi lu dul ñun di xeetu nit ci xeeti xeebante ki bañante waliyaazu billah wanante gannaaw ak noonoonte fexe lente safaan yeeg sullante njéefu yi jural nu ay xeexante ki reyante ki tuurante derete ki ku ne loo xam ci safaan daal yaa ngi génn ñu bare nga koy génn di ko jëmale ci koo xam ni yéen a bokk bennum réew ba yeñu malaayika ya waxaloon yooyu yépp ca ba leen yàlla subhanahu wa taala yëgalee ni dina nu fale ñun xeetu nit ci kaw suufam sii ngir ñu doon seefi di kóotaayam ñuy waxandoo ca kanamu yàlla subhanahu wa taala ñoom malaayika ya atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak ba yàlla subhanahu wa taala dogalee la mu namoon la te mooy séqi fekk ñun di xeetu nit luy yéwénal ak dund ci kaw déndem bii di kaw suufam sii nga xam ni la ñu malaayka yi doon tuumaali yépp doon ko ragal mu ca kanamu yàlla mel ni seen dënn dafa rëcc ba ñu ne yàlla ndax da nga wàcc ci kaw suuf ñoo xam ne dañ fay bañante rayante fa di fa fexelantey safaan di fa tuurantey deret yàlla subhanahu wa taala Mawlaay Ahmed yàlla na ko yàlla fayal xeet bi di Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu
mu ne malaayika la seen dënn rëcc ba tax leen a mel ni ñu juum di wax loolu yàlla booba xamuñu woon ni yàlla daf leen doon yëgal rekk waaye laaju leen seen xalaat waaye li ci doy waar nag mooy yéen ñu doon tuumaal yépp def nañ ko fi yii xew kenn xamul lu mu doon te ba yàlla subhanahu wa taala amee googu kóolute ci ñun ba amal àddunaam bii cër ba ëppoon bay solo ci amal kër gi subhanahu wa taala jël na ko te mooy cëru defar kër gi te ginnaaw innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun lu mu namm rek subhanahu wa taala loola am ci waxinu rek kun fa yakun la oustaz alxaaji Malick Guèye nitu yàlla bu baax ba tëdd ca suufas Tiwaawan yàlla na yàlla dollee dotti ngërëmam ak yi njéggalam fa tabaarakallahu ca moom ak bépp jullit bu mu tëddandoon moo daan wax ni yàlla lu mu namm bu nammee loola am bu nee kun rek fa yakun loola daal di nekk oustaz Malick ci dégg gu mu ne waaye nag taxul mu yaakaar kun de waxin la rek namm di xaar keef ñëw nuun ñëw mu war ca defi la mu namm déedéet mu ne keef ak nuun kay ñooy lox di yàkkamti yàlla namm ba ñu gaaw def la nga xam ne moom la namm subhanahu wa taala kër gi sotti muy àdduna mu génne ñu ñun xeetu nit ni ñu xool leen ñu xool gis ni lépp dikk na xoolati gis asamaan mu ne maw amul may ma xool foo téenee noo ko séentoo rek gis ko muy moom kon yàlla yaatal na suufam si ngay demee ka dikke ci kaw déndam bi amul may ma taxaw waaye yàlla yaatal na te yaatu na foofi gendee ko rek yéegee fi sa bopp ci kaw suufam si géej amul bunt ku lay siise ci géejawaay naan laan doo fi napp bu ca xuloo bu ca xeex demal caaro rek mbaa sa mujjul nga teg fa sa gaal joow te dem yàlla yaatu subhanahu wa taala te yaatalal nanu bu nu xatalante yaatu na ba noppi tax na ba ku xatal sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na yaa ne mel waaye yàlla yaatu na te yaatal na ku xatal yaa ne mel waaye yàlla yaana te yàlla yaatal na te itamit na ku nekk taxaw rekk te nekk ci li la war teg ci xam boole ci xàmmee ni ku def li la war de boo wàcculit yaatu insha allahu taala te nag di ci moytuwaale ba yégee ci ni muccee nga ca la gëwruk yàlla ga waxoon di bàyyi alxaaji Muniru Saar mu baax ma radiyallahu taala anhu waxoon ni ku fiy bari man di nosee kay fexe ba lu la warul war la di nga ni seewi bés bëgg loola wàcc la mu tëla ticc su ko defee day mujj doon rekk di say gàllankoor loola nga xam ne waru la nga fexe ba mu war la nekk rekk di lu lay lëjëli yàqal la yu bari ci xeeti yiw su ko defee rekk ñu yem ci di dégg di xame ni bëgg sa réew de farata la ci kuy doom ju réewam jur farata la ci moom muy taxawee di wuyoo doomu réewam war a mën a xalaatee koy seetloo ci doon gi mu doon tey di doom juy tuddoo réewam na koy xalaate ci doomu màngo di benn doomu màngo bi nga màcc ba mu jeex bëgg mu dellu si tax laa jël xoox ba di saal ba nga jiko di bàyyi xel ci moom a ko toppatoo ndax danga bëgg doom bii nga màcc dellu si
ya ca aju yépp nga di ko taxawee ba ca na muy xëyee mbëkk suuf si ci coobaree sunu borom subhanahu wa taala ak ñaari xobam yu woyof yooyu le di yëmuy yëgloo ni soreetuma maa ngi ci yoon wii ñëw ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala ak càmmam mu xëy di garab gu ni léng darajaam ci dugg pénc ma ki meññantam boole kook nag keppaaram gam ak ñi di féexloo bu naaj wi tàngee seetal benn doom rekk nga maccoon di benn doomu màngo moom nga maccoon léegi nag màgg na di doomi doom yoo xam ni mën nañoo dundal pénc ma nga xam ni fa la feeñe saxee fa màggee fa noonu la doom ji tuddoo réewam war a màgge moom it di fëdim réewam dundalee ca réewam te bañ a bokk ca ñuy dundee seen réew da ngay dundal sa réew waaye bu ko dunde ndax benn doomu màngo boobu nga maccoon te bëgg mu dellusi ba nga ko jiwee ba mu dellusee ñëwul moom kenn te fa mu màgge di fa nga ko jëmbatoon jur na keppaar goo xam ne mag ne mën nañ ci féexlu bu naaj wi tàngee indi la ay doom yoo xam ne mën na dundal sax fa nga xam ni foofa la màggee sanc fa maanaam saxee fa kon kay yow it doom boobu di doomu màngo ba nga maccoon fexeel yow it ba fii di sam réew boo fi màggee bokk ci ña nga xam ni doom yuy dundal seen réew lañu te bañ a bokk ci doom yiy dundee seen réew waliyaasu billah su ko defee nga màggee fa nag noonu bokk ca defarkat ya bokk ca doom ya nga xam ni ñooy màggee noonu di defar seen réew te bañ a bokk ca doom yay màggi di defaroo seenum réew yii jikko nag di yi lay melo bokk nañu ci ni ñuy waajalee ngëm ba àndee ko ngëm ga bëggee ko sam réew déggee ci ni xubbul watan bëgg sam réew dëgg minal imaan yi des na ko waajalee waruwaay wii di ngëm yàlla subhanahu wa taala màkkaa nga ne ñuy dàkkante la tey umul qura ndeyu réew yépp lu tax muy réewum yàlla subhanahu wa taala ndax bokk na ca firnde yay wane ni di la yëgloo ni réewum yàlla la yàlla waxal boppam ci téeram bi inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinatun maqaamu ibrahima wa man daxalahu kaana aminan tax ba walillahi ala nnaasi xajjul beyti man istataa ilayhi sabila sadaqallahu alazim néeg bi yàlla subhanahu wa taala jëkk a wàcce ci kaw suufam si tuddee ko néegam Makka la ko wàccee sampee ko fa barkeelal boppam nag subhanahu wa taala barab ba di barabam boobale ak mboolem la ko wër maqaamam xaritam ba di sunu maam Ibrahima alayhi salaam fala fare foofa nijooru borom bi alxajar al aswad fala ne di doj woowa nga xam ni ku yàlla subhanahu wa taala may nga laal ko raay ko fóon ko saafonte nga ak moom fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin ba tax na bëgg sam réew nekk na di lol waajib la maanaa wartiif la ci képp kuy doomu aadama di ko ànd akum xelam gën fee rawati dib jullit bëgg sa réew wane ko fésal ko taxawee ko wëyal ko bokk ci ni ñuy waajalee ngëm ba mën koo dëkkee jekk yàlla subhanahu wa taala gannaaw bu sug dund jeexee fii nga génn àdduna bi wuy ji ko mu fatele ca këram dëkkoo la fa yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala boole defal ci dara yonent bi alayhi salaatu wassalaam mayenu ko noonu di tolloog rekk it
ca nañu ko sëñ Cheikh radiyallahu taala anhu xamale woon ni ki leen ni mën naa laa yóbbu aljanna te jàngalu la jëkk jikko yàlla ya ngay fekki daf lay nax te yàlla subhanahu wa taala bokk na cay jikkoom bëgg sam réew ci waxin ndax xar yépp yàlla leen moom waaye nag am tabaskee ca raw réew yépp it yàlla leen moom waaye màkkaa ca raw tax mu amal koy xasaais moom makka xasaisu makka di ay jagle yoo xam ni daf ko jagleel makka makka am ko te moom dong moom makk moo am loola ci mbooleem réew yi ak mbooleem dëkk yi tax koo nekk moom makka di baladul xaram alladi li masjidihi xaramun wa li xarami masjidihi xaramun te wa laysa dalika li ayi baladin gayri makka makka dim réew ma nga xam ni ñeel na jàkkaam ja te moo di kaabaam ga xaramun nee na orma ak la ko wër féppam lu ñu ormal la ci anam di yoo xam ni kenn waru faa defee lu xaraam te it wali xarami masjidihi ci it orma jañu ormaalee jàkkaam ja te mooy kaaba ga ormaa nga ca la ko wër léppit ormaa nga ca ndax yàlla ko ormaaleen noonu te loolu nag amul ci mennum réew mu dul makka fa xududul xarami xaramun lil kaaba wa min al mawaqiti ila al xarami xaramun lil xaram ba ci frontières yi xurum ya te moo di xaram ya fa ñu yem foofu fépp ormaa nga ca ndax ñooy ormay kaaba ga di fi ormay li wër kaaba gi yem diit ba tey di ci ni ñu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamale ci xadis di boo xam ne al buxaari moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ni inna allaha xarama makkata yowma xalaqa alsamawati wal arda wa tabqa muharramatan ila yowmi alqiyaama yàlla subhanahu wa taala moo darajaalee makka mu làmboo ay ormaam ca bés ba mu bindee asamaan ak suuf yi muy des nag moom màkk di lu ñu ormaal ba keroog bés ba di yowmal qiyaamati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci waxaat ne ba tey ca màkk noonu ko yàlla ormaale mu nekk di réewum yàlla lam tuxalla li ahadin qabli wala taxullu li ahadin baadi walam tuxalla li qattu illa saatan min ad-dahr masuñu fa daganalal kenn ca màkk lu ma jiitu te duñu fa daganal kenn nit mu di ko ñeel ca màkk sama gannaaw te masuñu koo daganalit ci man mi nga xam ne man la ñeel moom dong ñu tuur fa deret ak xeex fa ca màkk masuñu ko faa defal kenn lu dul man te man it benn waxtu lañ ma ko fa defal ci jamono yépp te mooy keroog fatxu makka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ni kon makka ormaa nga fa yàlla tànn na ko soob na ko def ko muy réewam laa yunaffaru sayduha rab wu ñu war a rëbb doon ko dàq bu fa duggee kenn dootu ko dàq mucc na wala yu'dadu shajaruha garabam kenn du ko dagg moom mag kon nag ku bëgg sam réew it orma jooju yàlla làmb màkk ba kenn du fa dagg garab yonent bi tere ku fa dagg garab te yonent bi lu mu tere yàllaa ko tere kon ku bëgg sam réew yow it bul bokk mukk ca ñay dagg garab ya waaye na nga bokk ca ñay organiser ay reboisement di jëmbat garab yi lu mu dolleeku fa tabarakallahu mu baax lu mu dolleeku rek tabarakallahu mu baax
wala yuxtalaa xilaaha ay bantam yu sew sax kenn du leen for ci suuf di damat di ko sànniwaat. kon nag ku bëgg sam réew fexeel ba bokk ca ña nga xam ne ñooy setal seeni mbedd ñooy setal seeni mbedd di toppatoo seeni garab. alayhi salaatu wasalaam wax na ni ki yeewoo ci lalam xëy jóg sëpp ay tànkam sant yàlla jàpp julli xëy noonu nga xëyee bale sa néeg bale sa perong bale sa ëtt ba ca sa buntu kër ca duggu medd ma nga yem foofa ki jàkkaarlook yow def noonu ngeen tase ci setele ko noonu seen kër seen ëtt seen perong seen buntu kër ak seen mbedd nee na ñeme la woo noonu candidat aljanna ngoogu candidat wu aljanna ngoogu taxaw. kon bu ko ñépp defee fa tabarakallah sunu xaalixin et mbedd yi set garab yi tabarakallahu bari ñu mën koo def muy loo xam ni ak jaamu yàlla lay doon ci ñun. su ko defee suufas réew mi day bokk ca ña lay ñaanal ndax garab yi kat noonu ñu taxawee sëñ Cheikh Tidiane si nee na radiyallahu taala anhu boo jàngee suratul rahman te am yëg-yëg di nga ca yëg fa mu melee ni sunu borom day xulóog nit te achamsu wal qamaru bi xusbaanin wa najmu wa shajaru yasjudaan wa samaa rafaaha wa daa al mizan alla tatagaw fi l mizan ci ni jant bi amee jom ba du may rëddëm jaar fa ko yàlla jaarloo weer wi amee ko ni jom ba moom it du may rëddëm du ko wàcc jaar rek fa ko yàlla jaarloo garab yi ngay romb di sàbbal yàlla suba ak ngoon te yëgoo ci dara seen taxawaay yi dañuy sàbbal yàlla fa ñu taxaw ñoom garab yi xob wa nga romb sax dagg ko rek ci mu neex la nga dagg ko sànni donc ko fekkoon muy sàbbal yàlla te ba nga ko daggee pare na ca loola te doo taxaw di fa defaat loola. yàlla ni yooyu waroon na man seral sama xol ci waxin ba bu nit dëngee du ma metti waaye dama la xës jox ngëneel loo xam ni ba ma la koy jox ñoom ñi ngi fi moo tax boo dëngee rek faw mu metti ma. kon màkkaangoog alayhi salaatu wasalaam wax ni wala tuxallu laqatatuha illa li munshidin daganul nga forfa lu réer lu dul bokk nga for ko ngir jéebaane ko wane ko ba boroom mën a feeñ. kooku ku ni melawoo kenn du la dénk xaalis boo xam ne moomoo ko nga yemale ko ca say yittee ki ay njuuj njaaj lu ci bare nga def ko ci sa poos defaru nga ba ni boy yi fekk defaru woo da ba ni boy yi dangaa boyal sa bopp waliyaasu billah yal nañ ci yàlla musal. kon nag Makka di réew ma nga xam ni waxuma la def fa bàkkaar de waaye xalaat ko faa def rek te defoo ko fa bàkkaar la fa. demal ca suratul xajj ngay dégg fa yàlla naan wa man yurid fihi bi ilhaamin bi zulmin nuziquhu min adabin alimin wa man yurid la wax waxul def de ku fa xalaat nam ma def rek wa man yurid bi ilhaamin bi zulmin ku fa nam ma def rek safaan xalaat ko rek te defoo ko nuziquhu min adabin alim mbugal mu tarmi day bootul di nga ca mos yal nañu ca yàlla musal. di li tax ba ibnu abbas radiallahu taala anhu toxoo màkk dem dëkki taayif ndax nee na masumaa gis fu yàlla subhanahu wa taala di tëkkoo mbugalam ku nar a def lu bon te defagu ko lu dul màkk te comme ginnaaw wóoluwuma sama bopp nee na moo dem dëkki taayif ba foofa la mujj faatoo. su ko defee tabaarakallah asnul xaaliqiin bokk na ci bëgg sam réew nga bokk ca ñay taxawee di defar seen réew ci anam yépp nag bul bokk ca ñay salteel mbedd ya bul bokk ca ñay daaneel garab ya bul ak moom mu ni njiit lii du ku nuy jay naa ko kenn du yow moo leen gën a xam ne mook ñépp a bokk li ñu soxla tey du fóor yi ndënd
jëmale ci kenn nit lu mu joxoñ ñu song te bu dëddoo ñu ni cam. Sénégal dafa woote Abdou jottali Ablaye wuyu juum aayul yàgg caa aay wolof njaay ko wax dañoo bokk réew mi de te bëgg mu ñetti ba ni bërët te loolu jar naa dàq rëy ak bàkku taxaw sa buntu kër nag defe ne daay gi dina la teggi gàtt xel weesuwu ko ndax loolu taxut a mucc. Sénégal sunu gaal duñu ko seetaan muy diig na ñépp fëx ngooy ci aw laf muy tëmb ba faw kenn jombul joow kenn yeyoowu ko moom dong du ma nag fekkewuma kook bokkuma ceeg ba ñuy lekk woowu ñu ma woon lii lépp xam nañ ko waaye nañ sotle Sénégal ba noppi kenn ma su fee dajant waxuma ak di nelaw bu leen ñu wax fa gaaña daan jaar ku fi ma sa jël xam nañu yaay kan ñi daa randal ak rawale ba ñu fàtte ñi daa làq fu sori ñi daa làqoo nit ñi daa yóbbu bitim réew ñi daa ronu ñi daa siif di àddu kalpe ñi mbokk tax ñu daa foqati ñi daa jaar sàkk di moyal ñi daa mbubboo jabar jarbaat ak doom ba fu nit ne ngéej génn kër ñu am fa fukk xam nañu seen bopp xam nañu leen te sax xam nañu nit ñépp xàmmee nañu leen ñoo fi daan dunde alalu ñu njaaj di yefloo tiisu jàmbur ci kawi riba waaye tey jii seen jantub jaaxle fenk na ne leen wóor ni seen weeru njàqare teru na ndax la fi woon dootu fi na fi woon waratunu fi ku logoon réew mi dana la yàbbiloo te ku ruuroo nit Sénégal dana la sulliloo jarta yàkkamti jarta tëñëx tëñëxi fa yoon war a jaar dana fa jaar de te fu lëndëmoon ba ni këris dana leer ba ni nañ te ku rëccoo nit ñu ngi ci say tànk da di rekk yoon ciy firnde yu wóor la war a jaar lu mën a yàq der nag ñaawal sa dund rusloo ay bokk bala ñu la koy teg ne lu wér péng waaye kat njiit du ñiiplu du farle du yërëm ab saay-saay du ko fat da koy dàq ba ca ñag ba ñu karkarloo ko jébbal àttekat faj góom du wees nan fay daay génnu ëw man mii amul lu dul xalima ak daa di yett ay baat di yemale di nas ba bu dal ci moroomam xol ak xol bokk yëngu maa ngi ci sama sas di bay saawaar Sénégal dafa woote Abdou jottali Ablaye wuyu mbaa du réew mi cat daf koo dugg nii ko doom yi tiimi di ko pamti pamte nu mu tudd xër la gën a jegeem ñàkk yar kii ngi naan jox ma sa loxo ndey maa la xam kenaan bu ko déglu ma tàmm say tawat ku ne naan sa moroom fa nga tibbee baaxul ña ngay roy ñoo fi yées seen réew doomu aadama amu fa àq nit ña dañ leen di teg ci yoon di ommat nii xar ñu nga naakee baal xel ca Afghanistan wecc na Salvador ndaw ñi ñëw ñoom faf ne leen ñoom yéen ñépp bokk mbuus ñoo nàmp Afrique ñoo ko xam ñoo ma suta wor te sa suñu it lu dul ci seen xel Sénégal moom mi ngi dukki di juuni di dem di ñëw ngir jaaxle ñii ngi xëcc fii ñii ngi xëcc fa ay buñ ma laajoon na xam waxoon naa ko de ay buñ ma déglu woon ay buñ ma laajoon na xam waxoon naa ko de réew mi dafa yàgg ci buumu njaam war naa fippu ku ne di fëgg dënn naan cey buñ ma xamoon Sénégal tàyyi na Sénégal sonn na Sénégal toqi na mujj topp benn bërëb coow laa nga ko wër ku ne di lagg ak a ñëw lu neex waaye nga wax nee nañu lii du niroo aw cat la ndax lii ci xam-xam lii ci mën-mën ak yi pexe koo ci jëm ci moom fekk muy wàññi ay téere di teg ñii di lim daara yi ñu génn ñuy daara yu mag ñii di méngale seen bopp ak gaa yi tugal ak Amérique ak feneen gën a fulal werante bee gën a yàgg waaye yéene ju rafet taxu ak di ko waxtaane taxul a tabax taax te yéene ju rafet ak dëkk ci di ko waxtaane taxut a tabax taax Sénégal nee na ñii ñan lañu xanaa du ña woon moom kat xàmmeetu leen def leen tàggatoon ci teeylu am xel ak fit nangoo ñaq am yërmande ak liggéey te doom yi dañoo mànko woon démb dajaloo booloo téyante ni ay waram cim këmëx tey ñu tasaaroo réew mi ni tajax ni njaq lu toj fu ne aw xander dal ndox ma wal fu ne mu jaar dafay làng wu ci ne mel ni ma soo xam sa moroom
séqatu leen xeet dara booleetu leen du suuf si nu juddoo du démb mi nu jóge du tiisu tey wi nu tegoo du ëllëg gennu bokk jëm fa ku ne di sos ak a saaga di jeexaat say jikkoy moroom di rasaatuy sikkam Sénégal nee na lii lépp nag ba kañ ak a neexoon mànduk bàyyi Mamadou Dia mànkook nanguk Ablaye Wade lënkook njàmbaaru maaj Masmoun Diop ak doguk mabba fekk fi Babacar mi ñépp a naw ci woyof Babacar Niang laabir tabe ba jébbal réew mi léppam gis naa ko Algérie mook béy di li waxtaan waa nga wéeru woon ca Sénégal ak i tawatam baakaree nga fa woon di ñu xelal ak a xiir ci garab yu mën a yëkkati réew mu libat Cheikh Anta Diop nee na kenn tëggaalewu ko mënee su fee lim li mu defal Afrique moo génn sama masque ci xeeb seen bopp moo génn sama masque ci xeeb seen xeet tàbbal ci ñoom wóolu seen bopp ak wéeru ci xam-xam bu wér téereem bu njëkk ba nag moom Cheikh Anta Cheikh Aliou Ndaw nee na moo ma dugal ci mbindum wolof te booba ba tey ñàkkul lu ma ci def waaye lu may wax ci màgget caam lu may wax ma faatu yàlla na ko yàlla yërëm lu may wax ci màgget mi nga xam ne lu mu ñàkk njuba ko xañ ana ñoom toob ak li leen réew mi jaral Sénégal daal cat daf ko dugg ak a neexoon ñun ñépp ñu xam ni dëkkante bi toxu na dootu luy làngu ju siqub géew du xiironte waaye tee ñoo seenu li ci kanam mel ni mbër dong moo ñu sonal di fitna ji ëw sunum réew dar ko te koo bàyyi jekku ko ba ngemb lii bëgg a tas te kon ndaw gàcce njiit lii ba gis nag niruwul kuy weetoo ndën wana ginnaaw di ñaag di joxe ñoñam ndax danga daan bokk ak nit ab jàngu mu dëkke fa mbab ba daara dotee bu ëgsee ñu dénk ko sàqum xaalis lu ko ca neex def tey jii xel xalaatu ko Sénégal nee na xam naa seen yéene bu doon seen sago ngeen ràbbal ko mbubb mi gën xàllal ko yoon wu ëkk amul te xiif ak mar teggi ko xam-xam wesaaroo ku ne am sañ-sañ ku libat am foo fajoo garab yi ni gàññ kenn dootul tawat ndox mbaa as dég di naan tali ji yokk wër dëkk yépp Saraya Sédhiou Ziguinchor Sarsara bokk yem baadoo la falu néew ju doole daal di raaf Sénégal nee na mbir mu di gent am picc naaw tak ci noppam wax ko mel ni picc ma sëriñ Haadi waxoon ca way wa génte naa biig ci njël wala dégg naa biig ci njël ay pitax ciy garab yuy tawat naan hadil ab liccin moo ko këf mii di woy mii di jooy kurkutuug boo amul fatxu nag doo ca xam aw xaraf waa ji man waaru naa yii pitax ñooñu gën seen cofeel ak hadil boo mënoon roy ka faf fu pitax deeti jooy as hadil nan fa woy Cheikhu Tidiane Chérif moo ko jar mag du kaf mooy picc moomu Cheikh Aliou Ndao di junj fii naan Sénégal nee na mbir mu du gent am picc naaw tak ci noppam wax ko mel ni picc ma sëriñ aade waxoon ca way wa lii lépp nag lenn dong ko lal mànkoo ngir Sénégal jàppoo ngir Sénégal muñalante ngir Sénégal liggéey ngir Sénégal bokk ñaq ngir Sénégal bàyyi ñall yi ngir Sénégal jaar ci xàll wu leer ci kaw déggoo ngir Sénégal Cheikh Aliou Ndao moo wax lii ci atum 1983 kon boroom xam-xam tiggi xel ma day jiitu jamono fa lillahi alhamdu wa shukru maam sëñ Haadi Touré ci xar kanam gu leer gi boo ko ne jàkk xam ne ku ñemeñ sujjóotal boroomam a ngi subhanahu wa taala su ko defee yooyu xam ko dafa doon di yoo xam ni warteef lay doon farata it lay doon ci képp koo xam ni doomu réew mi nga su ko defee nag ñu war a xam màndargay bëgg sam réew nu ñu koy natte ak nu ñuy yaakaaree ni noonu la ci yenn màndarga la ñuy mën a seedeelee doom ji réewam jur ci ni bëgg na réewam te man yii may bëgg a wax si fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin te ñetti man yi kat sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa ak man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yuxsin ila jaari
ak man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. bokk na te ni ñuy waajalee ngëm ba yàlla subhanahu wa taala nangule la ci sag doon di jaamam boo amee gan nga teral ko fa tabarakallah sunu xaaliqina ca la bokk. rafetal jëmee ci sa dëkkandoo bokk na ci lu ñuy waajale ngëm fa tabarakallah sunu xaaliqin. di wax yiw mbaa nga noppi bokk na ci lu ñuy waajale ngëm. waaye Sénégal nag bu ñu bëggee toll ci ay jikko wala yaasu billah ak i melo yoo xam ne gan ñemeetul sax fitam may ko mu ñu di fi gan si ndax yu bon yi am fii ci xeetu yu kenn xamul yu ñaaw yeeg yu metti yu bon yi sa dëkkandoo neexootu leen wala yaasu billah te yooyu yëpp fexe ba sa diggante ak sa dëkkandoo nga rafetal ko bokk ci lu ñuy waajale ngëm. am gan teral ko wax yiw mbaa nga noppi waaye li fiy jib ci ay xeet yi safaan ak wax ju ñaaw wala yaasu billah kenn xamul na mu toll. wax yiw mbaa nga noppi te sax faf kenn mënul jeexal ci wax yiw. istixfaar a ngi fi te moo di bareel looy wax astaghfirullah. xëy la laa ngi fi te moo di bareel looy wax laa ilaha illallah. loo nar koon noppee waxal astaghfirullah laa ilaha illallah. sabaxa laa ngi fi di subhanallah. xamdalaa ngi fi sant yàlla di alhamdulillah. xawqalaa ngi fi laa xawla wala quwata illa billah. salaatu ala nabi ngi fi. loo nar koon noppee kon ci ni wax naa yu ba noppi naa noppi boole ci yii fa tabaarakallah sunu xaaliqiina mu bokk ca màndarga ya nag di yey wone ni bëgg nga sëm réew defaru ci sa wàllu suluk te mooy sa wàllu comportement. nit ku ne nag yaay defaral sa bopp sa comportement. nit ku nekk yaay yaral yàlla sa bopp sukkandiku ci xel mi la yàlla terale ba yaral ci yàlla sa bopp. fexe ba bokk ca doom ya nga xam ni seen réew a nga leen di tiitaroo te bañ a bokk ca doom ya nga xam ni ku leen xalaat mbaa nga tudd leen rekk wala yaasu billah ñu ngoog daal. ak say wàlli jikko nga di ko bàyyi xel ba ñuy mën di nawe sa réew ci sa jikko. mën koo note sa bakken ba kenn du am fu muy jaar ci yow ba sikkal sam réew mbaa mu xeeb ko mbaa mu yeb ko mbaa muy am lenn di loo xam ni mën na koo amee ci yow jamee ko sam réew. wattul loolu bokk na ca màndarga ya di yey wone ya ci yow doom ju baax ji réewam di saatagaayoo di ko tiitaroo ya ñuy tuddee àtte di tërali ni yoon ngir jaw wi réew mën caa teeyee ba doomi réew ma mën caa ànde kóolute ba seeni àq du naax saay nangoo sëggal sa gannaaw ba fu la yari yoon war a dale nga nangoo ko jox sa gannaaw sëggal ko yaram dal la. di li waral li tey Jibril Samba Ngoone Mbay Ràbb Ousmane Seen caatum baay ba ridwanullahi alayhim ajmain góor gi Ousmane rahmatullahi alayhi moo daan wax ni ku la woowate ci yoon wuyu ji ko te xam ni mooy sa mbokk ndax ki tegu ci yoon mooy àgg ci dëkk. ku bàyyi yoon nag jaari feneen ci ñan la yeeg yu ñu demee daa sànku rek mbaa réer. xam ni bu neexee ci njëlbeen nit mujj ga mooy sànku rek mbaa teere ji foo ko neexul. misaalum loolu mi ñuy mën a dégguloo nag nanguloonu it lu ni mel ci fii sunum réew toll di Sénégal mii ñu boole jur doyee nañu ci sëkk misaal ci lii ma wax nangoo wuyu yoon jaare ko ci yoon ba teere ci dëkk neex naa dégg ci Sonkook Jomaay yi seetloo ko foofu. du kenn nag yàlla rekk la subhanahu wa taala. yoon lañ fi way wax ni moo leen xëyoon woo ñu wuyi ji yoon jébbale ji ko yoon seen bopp dëgg génnee leen fa àndee kook ñoom ci yoon di leen ommatee noonu ci yoon jaara leen doon noonu ci yoon nanguwuñoo wàcc yoon ñoom it
ba xëyee ko ne teere waxuma la ci dëkk waaye teer si ko ci boppum réew te mooy réewum Sénégal du kenn nag yàlla rekk la subhanahu wa taala tolloog rek la waykat ba waxoon fa yàllay fexe raw na bët raw na xel fa yàllay fexe yàqkat àggu fa te fa leen yàlla subhanahu wa taala jaarale ba teg leen nii mu leen tegee tey ci boppu Sénégal ñoom ci seen bopp sax xamuñu ko waxuma laa nag keneen mbaa leneen yàllaa ko dogalee noonu subhanahu wa taala ca na mu ko soobeek na mu ko neexe kon ñu nit nañu neex ñu ànd ci rek subhanahu wa taala nangul ko loolu nga xam ne mooy lu mu dogal buur bi di borom bii kenn subhanahu wa taala di dogalee na mu ko neexe ci sañ defam moo dogal lii ci sañ defam ak di dogalee na mu ko neexe fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin ba lii am tey ñoom sax xamuñu fu leen yàlla jaarale ñi fi nekkoon it xamuñu fu yàlla jaar ak ñoom du kenn nag moo xam fu yàlla jaar ak ñoom ba subhanahu wa taala lii mu bëgg def na ko nan ci ànd rekk nag te dëkk nag ci di seet nu ñuy def rekk ba juboo am jàmm am ànd liggéey am subhanahu wa taala bàyyi yàlla ak sañ-sañam muy dogalee lu ko neex na mu ko soobe di yëngu lu jib ku ñëw mu uuf la ku dem subhanahu wa taala mu donn la huwa allahu alwahidu alqahar fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin bu ko defee rek bëgg sam réew daal loolu la xanaa ñu tëje ko rek la sunu jigéen bu baax ba yàlla na ko yàlla dolli leer soxna Adja Maam Yunus Jeng ca Tiwaawan bokkoon ci kuréel yi bind ci làkku réew mi fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin daan tekki it lu ñu bindee ci tubaab di ko toxale ci li mu nàmp ci làkku réew mi ma woon fële ca école ba ñuy wax Cerf-Volant directrice la fa woon di jànkat bu mag sunu hymne national bii ñuy tëgg di ko sargal di ko màggal tabaarakallah ahsanul xaaliqiin tekki na lépp ci wolof ba fu ñuy déggati ñu di ko tëgg ku xamul la ñuy tëgg lu mu doon ak ba mu jaral la jóg taxaw ni ret nga xam loola la muy tekki lu mu doon fu mu jibe militaire yi boo ko dee seetloo ci ñoom ak kilifa yi njiit yi ret la ñuy def taxaw ñuy tëgg hymne national ma xalaate foofu ne waaw bii yar ak bii yemoo ak bii teggin weñ sax bu tagee ci sa bakken maam yu dus jënge ngi de yal na ko yàlla doon lii leer boo weñ sax bu tagee ci sa bakken doo ko ñemee dàq ba la ñuy def sotti ma ni waaw bii teewlu ak bii yar ci morceau bu nuy yëkkati tudde ko drapeau di tëgg sa hymne réew waaw comme ku taxaw ci kanamu yàlla war koo jaamu noo war a taxawee nañu seetluwaat sàppe yi nañuy tegginu ci kanamu yàlla xam subhanahu wa taala ki ñu taxaw ci kanamam kan la drapeau bi ñuy yëkkati mu jaral la nga ni rett taxaw kon bu waxtu jullu jotee ba ngay liqaam war a taxaw ci kanamu yàlla di ko jaamu noo war a taxawee pincez tous vos corps, frappez les balafons Maam Yunus Jeng tekkee ko yëngal leen koora yi te rëkk ci junjung yi le lion rouge a rougi gayndeg njëloor ga xàccu na le dompte de la brousse buurub àll bi di gayndeg sibi d'un bond s'est élancé tebee naw tebin di tebinu jàmbaar dissipant les ténèbres leeralee ko ca lu mu doonoon cig lëndëm soleil sous nos terreurs soleil sous notre espoir sunu njàqare jeex na sunu yaakaar ñëw na debout frères voici l'Afrique rassemblée jóg leen taxaw yéen samay doomi ndey Afrique gépp ngi daje fibre de mon cœur vert
yéen ñii di sunuy buumuy xol yi épaule contre épaule na wagg yi sësaloo dara ba ñoo xàjjale mais plus que frère yéen ñii nga xam ni weesu ngeen di doomi ndey Sénégal yi debout kuy doomu réew mi jógal taxaw unissons la mer et les sources nañu leen boole géej géeg siyaan yi unissons la steppe et la forêt dellooti booleeti joor gi ak ñaay yi salut Afrique mère jaraboote Afrique sunum réew hymne bi Léopold Sédar Senghor moo ko nose woon booba moo fi nekk di président de la République du Sénégal waaye gis nga Cheikh Ali Ndaw ci jom ji ak dégg gi bég na ci de rafetlu na ko de waaye ña ne Senghor dafa waroon a bind bosam wax ku mën a bind nañu bind ñu nit sunu bos indi ñu seet bal leen cey jël teewul nag nee na rafetlu naa bi waaye nee na foofu la ko waroon jaar. Sénégal, toi le fils de l'équipe du lion. Sénégal, yow mi di doomu gaynde njëloor gi. Toi surgi de la nuit au galop des chevaux. Yow mi jóge ci guddi di jaabal wuti bëccëg. Rends-nous, mais rends-nous l'honneur de nos ancêtres. Jox ñu te ngal la waaye Sénégal delloo nu sunu jëmi maam ya. Splendide comme ébène et fort comme le muscle. Rafete ni jalamaan jàmbaare bari doole. Nous disons droit l'épée n'est pas une bavure. waay waay gaañi ngal la waay amee leen sunu jëmi maam ya ba tax na kon Sénégal lu baax ci yow loolaay la gën ci ñun mbokk yi di doomi réew mi nañu boole xale yépp ci biir sàq mi la ko dale penkook sowu Kajoor ak Gànjool na ñépp ànd nekk di benn mooy te ndi ko xaajoo ci sunuy diggante doone ko ni di benn jàkkaarloog àdduna Sénégal naka yow te naka it sunu maam ya dina nu dëgër ñun say doom duñu doon di ñuy noonoo xanaa tàllal sunuy yoxo jaasi dellu mbaram ngir jàmmi àddina takku liggéey doy nañu gànnaay ak kàddu nit ku ñuul nag sunu mbokk ak nit ku weex ak nit ku xonq nañu àndandoo ñun ñépp rekk nekk benn waaye nag ànde ko lépp nag bu noon jógee namm noo yàqal dana nu jóg àndandoo booloo ko ni di ñu nu neen su ko defee rekk ñu xamee ko ni Sénégal lañu am mag ñeek ndaw ñi góor ñeek jigéen ñi mani ñun dee nu gënal te dee nag wuute ko moo nu gënal gàcce fa lillahi alhamdu wa shukru kon lii la sunu sang bi Chérif Hadji Ibrahima Haydara waxoon ni nañu ko reprendre fii defe ko it ca RTS defe nañ ko nag ca RTS defe nañ ko fii yàlla ci mbaaxam yàlla ñu defal dégg ak topp te yàlla nu yàlla subhanahu wa taala boole nangul ñu joxante rek dajawaat fi incha allahu taala ci yeneen bés yi di ñëw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bàlli ñu àq baal na leen yàlla nu yàlla boole baal Chérif jazakumullah wa na xeyran jërëjëfati barakallahu fii yàlla sàmm la aar la yër la bëgg a dellu subaat ak jàmm fekkaat fekk jàmm ànd teg ñun ci jàmm